ñi nga amaat contentement bu baax di la ñuy jaajëfalaat neen mbokk internet yi nga xam yéen a topp seen chaîne bi di Xel mu Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi di ñaanal way daw liñ fi ñu tëdd yàlla na leen yàlla yërëm te xaar leen àjjana di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lal hôpital yàlla na yàlla fëgg seen bopp te dellu leen seen activité di ñaanal ñi nga xam ne ñoo la caa féet ginnaaw yàlla na fa yàlla génne te ñooñu faa delluwaat comme ni ko daan defee seen émission bu rëy bi nga xam ne chaque jour da ngeen koy topp muy dugg si gox-goxaat yi nag di seet si champion tey yaakaar naa ñi ngi fii tey si diwaanu Boune Momadou Saliou organiser combat bu am solo seet si benn xale boo xam te yaakaar naa ne avenir u làmb la mu woo bëri ci combat Momadou Saliou tey ñu seet si ko fas yéene am ak moom waxtaan ba dañuy soo dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi ma dugg moom si waxtaan wi mbër ñi lay ziar. onze billah bismillah ina wala yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaanoom Cheikh Rafal Lam jëbee sole Baye Abdou Karim Mbacke Falilou waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi ñoo ngi sant suñu ñaari waajur bu baax xam nga ñooy nuyu jàmbaar yi fi teew yëpp waa di nuyu fii ñu fekk muy waa Boune Kër Massar Malika xam nga waa Isidio sama fierté maa ngi nuyu sama waa équipe bu baax waa sant yàlla di nuyu jàmbaar yi nekk sama ginnaaw yëpp billaahi waaw maa leen béy bu baax. est-ce que mën nañoo xam lan moo la dugal ci làmb surtout. waa làmb bëgg-bëgg rek moom si dugal amour passion xam nga ba pare di gis ay jàmbaar yu fi nekk ku si mel ni sama mag Jackson Faramaren xam nga Val Sox gaa yëpp am na ñoo xam sooy ànd ak ñoom dañ lay motiver quoi da ngay dem ba day affaire day nekk bëgg-bëgg si yow xam nga waaw loolu la quoi bëgg-bëgg moo ñu si dugal. ngay waaj combat bu am solo sa diggante ak Lapa préparation bi foo si toll. waaw ñoo ngi si kawam comme d'habitude dé ba ñu dégg am nañ combat ba tey xam nga ñoo ngi si kawam waaw ñoo ngi liggéey di ànd ak suñuy nawle ñoo ngi contact di entraîner xam nga pour wut doole di ñaan yàlla encore une fois yàlla may ñu ndam bu baax si kawam barki Serigne Touba Mbacke. est-ce que xam nga adversaire bi nga jël ndax toj na Grand Yoff fu ne mbapat ndaf nga ñëw jël ko. waaw loolu moom la concerné quoi moom ak ay mbokam. nan la ko concerné te ngeen war a bëri. non moom la concerné dégg naa ko nag mu nekk si interview yi di ndellu lu ne mu dugg si nay day ëppoon presse man lu ma wax mooy na feete li muy feete ba le 25 xam nga parce que après le 25 waa Isidio ñooy feete barki sëñ Bamba Mbacke waaw moom nañ feete li muy feete na ëppoon presse na ruube na def lu ko saf loolu moom la engagé moom ay mboxam waaw mais su ma ko jàppee moom lamb ji jeex bu soobee yàlla billaahi. li tax nga ni boo ko jàppee lamb ji jeex tam doon daanaan. non du kooku du dara te aussi maa ngi dégg benn affaire mu naan xaw ma man mag laa man maa ngi nii xoolal. xam nga am si mooy wat mosuma wat si yim. nee na da ngaa wat si kim de. non loolu ay waxu la am lay ruube man xale bu ndaw laa. barki Serigne Bamba Mbacke suñu équipe maa fa gën a nekk booy. ban équipe nga nekk ressortissant de Fatick. waaw au passage di nuyu samay coach Diaz Seck xam nga Kam Ndoye Omaro Saliou su ma limee damay jum maa ngi nuyu ñëpp yaa ngi dégg mu naan nañ indi 10 ngeem xaw ma lan benn ngeem mooy ñëw te ma waxee daan waa Grand Yoff yëpp kooku du tous. bilaa walaay taalaay nee na bu ñu indee 10 ngeem bu daan la ci lépp te doo am dara. kooku xam nga yow ma la wax kooku day wax rek wax moo ko dese da nekk di wax xam nga dama koy bàyyi làmb ji ku gën a nekk xale yàlla na ko yàlla may ndam ko ma ne moom mag laa yaa ngi dégg aussi déggaat naa moom li mu wax moom bëri sax parce que waxkat la man li mu wax yëpp mënu ma kaa jàpp waaw mais li ma koy wax daal naa ko bàyyi wax ji ba jour làmb ji ma jàpp ko defaral ko barki Serigne Touba Mbacke. est-ce que mën nañoo xam tamit côté mobilisation fan ngeen ci toll. waaw mobilisation moom sa waay su ma la waxee dëgg gaan tolluñu si fenn. li tax tolleen fenn te woo ñëw arène nationale. waaw parce que gars yi fi moom jàppuñu si làmb ji sama booy yi nii ñi ngay gis ñooy cotiser ay 100 francs xam nga seen ay figi dërëm di si jàpp. ak autorité yi nekk si gox bi. autorité gisuma kenn billaay wallaay taala kenn jàpp si làmb ji booy yi barki alxuraan su ma sonn ñoom ñoo tax gars yi jàppuñu si làmb ji. mais est-ce que yow seeti nga leen tamit pour ñu jàpp si combat bi. mais du man kese quoi fi ñoo mag foofu samay mag dañ fiy bëri gars yi duñ si jàpp normalement ni soo xamee ne kii mbëru gox la waroo xaar xam nga muy ñëw di la jàlloo yaa war a def waaw def intervention ñëw jàppale ko mais fii gars yi yaa ma gën a xam dañuy toog di xaar ba nga nekk benn champion ñu mën a am si yow tour wala dara mais sooy nekk di débuté duñ la jàppale fii booy ñëw ko di seen i 100 francs seen i figi dërëm di ko def si man mais à part loolu amul ku ma jàppale barki maam Seera Fall. kon kenn jëndul la bolok. jënduñu la benn ticket te ticket 1000 francs la benn ticket jëndaluñu ma ko ba may jëndal ay bolok yi kenn xamul billaahi barki Serigne Touba Mbacke gars yi jàppuñu si de barki Serigne Touba waaw. kon daal mën nañu si yàgg sa gars yi yéen a wéet ci combat bi. waaw man ñi la am man aw ma ku ma mën a nekk di sant wala dara man su ma sant ñi laa sant parce que man ñi la am. xam nga muy neex muy metti muy naaj muy guddi barki Serigne Touba Mbacke mënu ma wax si ñoom sax billaahi. est-ce que doo dem ba dégg daale tamit puus leen indi ñeneen comme ni ko yeneen mbëri di defee. loolu moom maanaam ku nekk ak sa xel mais man loolu ñaanu ma ko yàlla su ma naree am wala ma dem toolu fenn si lam di war ñu yàlla ma nekk champion. am ñu mbëri daan wax naan ñaanuñu ko yàlla te bu ñu demee ba dégg daal dañoo indi ñeneen. waaw loolu ñoom la loolu du man ñooñ nga wax man loolu ñaanu ma ko yàlla su ma ko naree def laa la wax yàlla ma nekk champion man ñi la am barki maam Serap Fall ñi ñoo tax may sonn yaa ngi dégg
waaw loolu la quoi mais ku nekk sa xel fi mu toll am na ñoo xam ne bu ñu amee beddi mais man ñaanuma yàlla loolu su ma gën a def xam nga yàlla bu ma nekk champion loolu laay ñaan waaw di ñaan encore une fois rek gars yi ñëw jàpp si combat parce que métti na trop te jeudi bii di ñëw bi si topp la yaa ngi dégg gars yi si war a ñëw jàpp si bu baax lamb ji des su sax 15 jours xale bu ndaw laa dañoo war a jàpp si lamb ji man soxla ma xaalis mais nañ jënd billet booy dem man loolu kese laa bëgg soxla ma xaalis su dërëm nañ dem jël billet yi jox ko booy dem ak jàpp si kaar yi bilaa wala affaire daa metti trop barki Serigne Touba Mbacke Fallou la Fallou waaw Fall lan nga gisee sa mbër bi pare rek barke sëñ Bamba pare na de mu ngi waaj ak mboqam ak léppam di xaar bis bi la 25 rek mbër bi si côté préparation est-ce que mi ngi entraîné mbër bi xanaa déggoo interview mbër bu muy bëral ku muy bëral nee na ko ku gën a sonn si làmb ji ku gën a sonn si làmb ji ku gën a ñeme entraînement yàlla la yàlla may ndam kooku dafa jàpp ni moo leen gën a sonn ci làmb ji su ko tegee foofu ma xam ne kon day ñàkk làmb ji de li tax nga wax loolu na maa xam ne yàlla mooy may ndam mais bu ko tegee si wàllum entraînement day ñàkk làmb ji ndax xam naa ne boobu moo gën a sonn si làmb ji fuuf moo ko njëkk a jël làmb ji ndax beneen moo keneen ñoo waroon a bëre kooku delloo avance mu jël kon xam ne kon kooku moo gën a nekk si kii moo gën a nekk si làmb ji moom booy seen wax lañ yor di wax rek seen wax lañuy yor di wax maa dégg maa seen interview mu naan ay booy benn dossier la rek dama ñëw géem koy jàll ne dafay teg jeexal de dafay teg jeexal booy bi day xaar barke sëñ Bamba ñu affaire band la yu jéem a ñor si lamb affaire band doxu si lamb ñun ay Baay Faal lañ dawuñu loolu ñu dawuñu dara bandi ñun fii lañ xam fii nii fi nga romb nataal bi sëñ Tuubaa ñu sëñ Tuubaa lañ yaakaar te ëllëg moom lañ yaakaar ñun ay Baay Faal lañ mais booy déggoo ma de bu jour lamb ja ñoom bu jour lamb ja moom day xaar ba arbitre bi mu xam ne moom day xaar kon nan ngeen ñëwee arène nationale dañ fay ñëw le 25 ñëw fa le 10 boo nee waa Agirem am na ko fay bëral calki Jackson mën a lay bëral te barki sëñ Bamba Mbacke dina xam ne pël bi lay bëral de pël bi gaa di nga yónni de dana ko góor ga wane góor ga wala naa debbo góor nga nekk góor baa nga nekk jigéen calki su ma ko jàppee moo xam ne du dërëm billaay walaay moo kii mooy am gaa yi xaar de billaay walaay taala dañuy xaar fii làmb nga fi de làmb nga fi billaay walaay taala lay jaajëfal gaa yi xaar de moo loolu ba day xaar mu ngi nekk si média di wax nag saa dañ ko yónni yàqamti ko billaay walaay làmb fi la fekk bu baax studio fi la làmb fekk bu baax mais sa waay ndaanaan la est-ce que nekkul li ngeen nekk seen koñ ñu wóor leen moo tax ngeen ñu wax li non ñun fu ñu mënti nekk dañuy wax ndax ñun ay Baay Faal la ay sigóorien la ñun daw ñu loolu buñ tëjee bari est-ce que da ngeen waxaat li buñ tëjee bari dañuy wax ñun foo ñu fekk dañuy wax ñun ak moom du sax làmb barki Serigne Touba Mbacke ñu ko mën ñu ko bu doole kon nan ngeen ñu ñëwee arène nationale duñ fay ñëw ak lu am doole arène nationale ñu lay muslu barki borom daaru sigóor yi ñu lay muslu laba day xaar billaay walaay sama mbër jàmbaar la barki Alaaji Fall ki xale bu ndaw la damagul fenn ki dañ kaa yónnee yaa xamti ko est-ce que mi ngi tëdd heure ki moo ngi tëdd heure ki jàmbaar la billaay walaay ki 20 heures dem na tëddi yenn saa est-ce que du leen yeetal ba pare génnaat non 5 heures du matin jug dem matinal yi laba suba ngay dee moom tax nga bidanti barki Alaaji Fallu Mbacke laba yow doo jàmbaar boo ñëwee arène nationale da nga xam ne jàmbaar pire nga fi fekk laba yow doo der doo dara yaa ngi poka leeru nag nekk Grand Yoff di poka leeru doo leen ay baan yéen ñëpp suñu mbër bi xoolal non laba nu mu demee la rek billaa wallaay mais yaa dépassé nañ sa waay billaahi mais ñoo ngi ñaan yàlla ñu yàlla may ndam ko waaw. kon nan ngeen fas yéenee ñëwee arène nationale mobilisation bi. bu ñu ñëwee arène nationale bu ñu bëree rek làmb jaay tas. ah loolu ngeen gis. non loolooy am sax bu ñu bëree rek làmb jaay tas ne xamalu tax kuñ andi la dañ kaa wóolu kii mbër la kii bërëntewul day bëre barki Alaaji Fallu billaa wallaay kii bërëntewul day bëre. du maa la wax fii tey arène nationale du nga ñëw. ñu ngi fa kay. bis baa di nga ñëw. boo ñëwee di nga gis li ma la wax ki jàmbaar la. billaa walaay di sant nag waaw suñu bëri ñoom Val ñoom Sokh ñoom Ibari ñoom Malick Tall ñoom Jackson ñoom ñëpp Jackson yàlla ko yàlla may dem. 36 lan ngay tàggatoo. waaw bala maa tàggatoo damay lancer benn message rek mooy fii nii buun gaa yi nga xaw féetal ginnaaw quoi tey champion ñoo fi nekk barki Serigne Touba Mbaye ku si mel ni suñu mag suñu lépp muy Valérie suñu idole kooku làmb da kaa war di gees fu mu toll parce que bokk si làmb ku def 7 combats am 2 défaites jàmbaar nga barki alxuraani karim te gaa dañoo war di ko geesu bu baax parce que jàmbaar lépp lu mbër def da ngay def barki alxuraani karim ko warul toog 1 mois te bëriwul parce que lépp lu mbër def da ngay def day bëre day mobiliser te bu ñëwee stade neex dañ ko war di ko geesu ko mel ni Sokh ba mu bëree premier combat ba tey bëri waatul te loolu du yoon gaa yi dañoo war di ñëw di jox gaa yi combat yi ñuy bëre parce que chaque jour gaa yi dañuy entraîné ba nga yërëm leen xam nga te amuñu combat loolu neexul di ñaanal Jackson Faramaneen yàlla may ko ndam di wax Labba ak cal gi du ngeen tous barki Serigne Bamba Mbacke ñoo fa am 2-0 yaa ngi wax de cal gi laa la wax su ko neexee jour bu ne yow ngeen waale jëf première partie mook Jackson
mu defaral ko beneen jour ma ñëw confirmé kooku du tus billaahi ñoo leen ma ñu ëpp dool luñ mbaxal waaw ginnaaw su ma waxee loolu nag damay woo gars yi ñu gën a ñëw jàpp si combat bi xam nga comme que autorité bu ñoom jàpp ñu ma woo ñi ma yàlla booleel di woo sama gannaaw waa koñ yi ku si mel ni Mbaye Ndiaye gannaaw Yoro Mbaye Moussa Masson xam nga gannaaw Souleymane Ahmed Ferrailleur waaw Père Baydi maa ngi koy yow bu baax Lamine Diola maa ngi woo gars yëpp waaw di leen wax ñu ñëw man soxla ma xaalis quoi nañ jàpp si bolok bu yeey jox ko booy dem estade man loolu laa soxla quoi nañ mobiliser rek dem waaw incha allah di ñaan yàlla may ñu ndam di woo moo bu estade bu baax moo sama doom day maa ngi koy bu baax moo ñëwal si combat bi Amel Sène maa lay woo si lamb ji bu baax waaw mafia Espagne bi yëpp maa ngi di woo si lamb ji bilaay wallaay taalaay woo baa bool bu baax parce que man doom bool laa maa ngi woo waa réew maawo xam nga waa Ndorong waa Tubaatul waa Réfan waa Altu Nangal waa Xombal Njeen Sirax Mbeewaan xam nga Mbulax Teen Mbalam Soon Njàngaay Ndondol maa ngi woo ñëpp waa Waxal Jàmm waa Jaaraan ma doom bool pire laa dama bëgg gaay ñëw jàpp si lamb ji kooku du tus kooku gannaaw yi fa mu dee sax maa ko fa ëppalee waa gannaaw yi xamuñu ko barki yàlla xamuñu ko kooku du tus maa ngi woo bool yëpp ñëw sotle ma si combat bi jàpp waa ji defara ko insha allahu taala bokk indone tey yaakaar naa ne tey ñoo gisandoo ñi ngi woon tey fii nga xam tey ci diwaanu Buun seet si woon benn xale boo xam tey yaakaar naa ne avenir lamb la nekk fii tey si diwaanu Buun naan nag waa Buun génn leen ngeen jàppale seen doomu nday Mass 36 champion la te tey yaakaar naa ne daanaan la mi ngi war a bëre le 25 janvier ci combat Momo Saliou naan leen nag yéen mbokk internet yi nga xam yéenay topp seen chaîne bi di Xel mu Sell TV comme ni ñu ko daan defee rek bu leen di fàtte partage ak abonné di leen jox dig daje ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen di jaajëfal lu baax